Sène a ngi noonu lii moom njulli la wala lum doon combat bi bataille mystique bi bari na ci de ndeysaan mbokki Jàmmarloo TV ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu jaadu na sarfal leen dënd ndeysaan lamba ngi noonu décor baa ngi noonu ndeysaan décor baa ngi noonu mbokk yi lii rafet na Alboura production Nataal yaa ngay tàkk Tapha Tine a ngi noonu Eumeu Sène a ngi noonu lii rafet na jëlal pétale yi ndeysaan mbokki Jàmmarloo TV ñi ngi noonu di waaj a présenté ñaari mbëri fii ci Arène Nationale dimanche 12 novembre 2023 grand combat baa ngi noonu Tapha Tine ak Eumeu Sène ndeysaan mbokk yi grand combat baa ngi noonu Tapha Tine Eumeu Sène mbokki Jàmmarloo TV Tapha Tine Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène Eumeu Sène teel naa jege Tapha Tine combat rapproché xeex bi lay daw wala lan la Tapha Tine Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène ñi ngi damantay baaraam Tapha Tine toogal ci say tànk Eumeu Sène dafa nar a songu Eumeu Sène Tapha Tine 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 waaw Tapha Tine Eumeu Sène dafa bëgg a ñëw gis nga jàppante nañ Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène Tapha Tine ardo am na ci yoon de ardo am na ci yoon Eumeu Sène Tapha Tine ginnaaw bi Eumeu Sène dóoree mu dal Tapha Tine def ardo ak bi sifflé waat na Tapha Tine Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène Eumeu Sène dafa bëgg a gaawal combat bi la ilaha illallah Tapha Tine Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène Tapha Tine dafa war a diriger xeex bi par déplacement warul taxaw benn place rek moom Tapha Tine dafa war a déplacé wu waaw lii la war a bëre dóor déplacé wu parce que moo gën a jot loxo non day ànd ak déplacement parce que bu taxee benn place Eumeu Sène déplacement bi muy def day tax mu ëmb day tax mu ëmb Tapha Tine Tapha Tine Eumeu Sène waaw Tapha Tine du poids léger Tapha Tine Eumeu Sène Eumeu Sène dafa bëgg a songu man arbitre yi xaw ma lan la ñuy yàqamti ñuy dagg seen ticket 2 heures ba léegi toog yàqamti wuñ xaw ma lu ñuy yàqamti Eumeu Sène Tapha Tine Tapha Tine lii mooy xeexam déplacé wu Eumeu Sène Tapha Tine
daan na ko Eumeu Sène Tapha Tine daan na ko Tapha Tine daan na Eumeu Sène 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 jël bu rëy Eumeu Sène dafa daw jël ko Tapha Tine guufaat ko arrêté ko daal di koy daan jël bu rëy Tapha Tine Eumeu Sène laay la xëy la daan na Eumeu Sène noo jël bi leer na waaw doole la doole doxul jàmm Tapha Tine daan na Eumeu Sène Tapha Tine daan na Eumeu Sène Tapha Tine a ngi noonu jox nañ ko victoire daan na Eumeu Sène jël bu rëy Eumeu Sène bëre na bay bëgg a dee Tapha Tine daan na Eumeu Sène Eumeu Sène daa jaw jël ko mu nguufaan ko mu wàcc mu daan ko jël bu rëy Tapha Tine daan na Eumeu Sène Tapha Tine a ngi noonu ndeysaan jël na kuul ndeysaan Tapha Tine a ngi noonu ndeysaan le géant de Baol ndeysaan gaa yi ngi saafonteeg moom Saatu baa ngi noonu